réew mi nekk ci situation bu doyadi réew yëpp braqué seeni caméra ci suñu dëkk ñu musut yàpp ñu dem ba commission ba ay kii international yi commencé di yëkkati seeni kàddu ci Sénégal naan Sénégal day kenn xamul lu fay xëy ndax armée day ñëw ak ndax lii day ñëw ak yow bi jafe-jafe yooyu yëpp amee Macky Sall xëy indi ab loi tuddee ko loi wu amnistie ñëpp àddu ci ne ko lii baaxul bëgguñu ko parce que nag du ñu nangu ay jëf xew ci réew mi nit ñi ñàkk seen bakkan ñàkk seen i cër ñàkk seen alal état bi ñàkk alal lépp loolu ngeen ne daal da ngeen koy xëy mu ne furaas ñëpp taxaw ne ko lii ànduñu ci mu force ko quand même parce que boobu dafa amoon lu ñu woowee majorité mécanique ba ñu voté loi boobee bi ñu ko voté déjà ci biir hémicycle bi laataa ñu ko voté ñi nga xamante ne ñoo féetee woon Pastef jamono jooju nekkoon opposition ne ñoom ànduñu ci ba sax voté wuñu ko qui puisé bi ñu génnee kaso ñu campagne wax ne loolu bokk na ci seen ay kii majeur yi ñu war a def daanaka législative bi loolu rek moo nekkoon mot d'ordre bi parce que Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor wax na ko feddaliwaat na ko bi mu ñëwee biir hémicycle bi ne leen ne ñu dem ñun ñëpp ñu wuy ji waa léegi ñu xëy Amadou Ba di proposer ay loi nan day interpréter loi boo xam ne yow d'accord ci woon yow loo xam ne àndoo ci woon voté ko kon nga ne da nga koy interpréter ay tappale la faut arrêter ay tappale la dañu ne ñun nag sénégalais yi politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé du ngeen xëy contre benn mbir tey ngeen nekk au pouvoir ñëw ne da ngeen di xool ni ngeen koy interpréter loo xam ne yéen d'accord leen ci woon loolu mooy lan loolu xel mën na ko nangu su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle ba le passé ñu ne waaw mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté c'est quoi ça ñun aussi tamit sénégalais yi dañu sonn quoi qu'on nous respecte symbole justice balance la Amadou Ba sa loi bi nga tëgg da nga ne léegi symbole justice fas bu ñu jatang ngalab ko la benn côté lay xool loolu duñu ko nangu nous mettons le président de la République face à ses responsabilités parce que nag moom moo ñëw poser un acte fort mooy démissionner de son poste de secrétaire général du PASTEF Sénégal ak àdduna bi yëpp applaudir ko ñëpp tàcc parce que loolu c'est un acte à saluer waaye loolu du rek acte génn naa non da nga koy taxawaay da nga koy jëfee et c'est le moment de nous le prouver tout de suite mu jël une décision qui va à l'encontre de dire à son gouvernement et à ses députés arrêté leen seen lii ngeen bëgg a def parce que ay tappale la te nekkul ci jub teguwul ci jubal teguwul ci jubanti il faut arrêter parce que jubanti nag mooy changer li fi daan ne et lii c'est la répétition de liñ fi mës a am yëpp à chaque fois que des politiques am nañ majorité assemblée nationale foyee nañ askan bi à chaque fois mais Pastef warul mën a bokk ca loolee et je vous dis les gars loi bii moo gën a graaw le quart bloquant de Abdoulaye Wade et j'appelle les Sénégalais à être prêts à se tenir prêts les forces vives de la nation nañu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex ko nous mettrons les députés face à leurs responsabilités député Pastef comme député de l'opposition ngeen jël seen responsabilité que cette interprétation là bu mu jàll parce que ñun même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu mënti doon askan bi ñoo leen yóbbu assemblée nationale fàttaliku leen ko kon nekku leen fa pour ay soxlay parti wala ay tappalay parti da ngeen fa nekkal askan bi leen fa yóbbu kon jël leen seen ay responsabilité loolu mooy bi ci njëkk comme fi ñu toll ni nag mooy wax leen informer leen ñaax leen ba pare yàpp leen ba pare xamal leen ne peuple bi pare na xamal leen ne ñun fàttewuñ ñun sommes pas amnésiques bu ñu yeggee ci leneen lu mu laaj bu boobaa ñu taxaw ci loolee mais tàggatem bi nii loi bi lañ bëgg mu dëñ amul interpréter amul expliquer amul waxee ko neneen amul jaaree ko beneen yoon amul raccourci loi bi na tëb te loolu la sénégalais yi bëgg loolu ngeen campagne loolu ngeen dig sénégalais yi loolu ngeen ñu wax def leen ko loolu mooy jub loolu mooy jubal loolu mooy jubanti su ngeen ko deful yéen a ngi ca leneen te vous aurez toujours le peuple en face à commencer par Y'en a marre
et loolu dañu bëgg mu leer dañu bëgg mu leer kenn duñu foyee donc loolu lañu bëggoon a wax ci ay kàddu. fii ñu toll réitérer la position de Y'en a marre la ci loi bi d'abord muy fàttali ni mësuñu cee ànd beneen bi aussi rappeler Pastef ay promesse am mooy abroger la loi mësuñoo wax waxu interprétation mësuñoo wax waxu abrogation partielle foofu lañ ci am fii mu toll loi bi dafay suivre procédure àggaguñ sax ci vote ba ci xëy na promulgation wala ba xam conseil constitutionnel dina ci am yoon ñu ngi topp loolu di ko suivre étape bu ñu ci toll lépp li nga xam ne war nañ ko ci poser comme acte en tant que mouvement Y'en a marre on appréciera te dinañ ko poser comme acte mais jàppal ne Y'en a marre mu ngi ci te dina ci bàyyi ay gëtëm ak i noppam lépp lu ci war ci loi bi. grand xanaa da nga tardé grand wax nañ suñu taxawaay de clair na ñun loi bi dañ ko abrogé mu jeex waxuñu ay interprété ay leneen xam naa da nga ñëw en retard mais ñun waxuñu interprété waxuñu ay partiel dañ ne ñoom ñoo ko diggéewu nañu ko def na loi bi tëb mu jeex loolu la ñuy wax loolu mooy suñu position amul lii amul laa voilà loolu moo ci position Y'en a marre. sama question bi ci loi bi la parce que gis nañu ni bu dee actuellement ñu ngi wax ñi nga xam ne nag ñoo far ci Pastef maanaam les députés de Pastef ñu ngi wax ci abrogation ñi nga xam ne partielle ñi nekkoon ci pouvoir ñoom dañuy wax ne ñu bañ a laal loi bi ñu bañ a abroger loi bi parce que cohésion sociale lañ ci wax loolu lañ ci xalaat. waaw mais xam nga ñooñu loolu moo nekkoon seen prétexte bi ñuy voté loi bi mooy cohésion sociale te ñun gëmuñ loolu ñun dañoo gëmoon ne c'est une manière de permettre à des gens ñu dund ci totale impunité, une impunité légalisée par l'État, c'est ça, impunité légalisée. loolu moo nekkoon suñu xalaat suñu taxawaay ci bi ko Macky Sall di bëgg a teg loi bi loolu lañ ci gëmoon loolu lañ continuer di ci gëm tey dañ jàpp ne dañ ko defoon pour mun a sàng ay nit sutura ci loo xamante ne dañ ko indil muy gilaawaale Sénégal ñu xeex ko wax ko mais boobu Macky Sall moo am majorité mécanique am ñii nekk tey au pouvoir nekkoon opposition ne ànduñ ca voté wuñ ko d'accorduñ ci tey ñoom ñu nekk majorité bëgg ñuy expliquer la Macky Sall doon def ñoom d'accorduñ ci woon voté wuñ ko woon loolu xel nangu na xel nanguwul loolu donc taxawaay bi ñu ci am mooy bi ci sénégalais yëpp am nañ ko dindi ñu nekk ci leneen parce que nag mun nañ prétexte lu ne ba mu des ay mbiru mu loi parce que nag Pastef moo yore majorité écrasante à l'Assemblée nationale mbirum loi moom dootuñ fi sax nekk di ko werante parce que mënul nekk ba pare président dafa woote ay assises ne assises yii may woote lépp lu ñu fiy waxtaanee te laajul ay koppar mun naa ko def suba li laaj ay koppar foog ma xaar gars yi woteel ma koog nangama sàngam waaye mais jëm bind abroger loi bi dafa laaj ay koppar laajul ay koppar donc pourquoi layam-layami bi loolu la ñuy wax layam-layam bi c'est des jeux politiques et ils n'ont pas le droit de dugg ci ay jeux politiciens amul droit bi loolu duñ ko selaan duñ ko nangu suñu assemblée ñoo ko moom ku ci nekk da nga demee bannière nag waaye askan bi moo la votel pour nga yegg fa kon question wu askan bi ci ngay taxaw et loolu je pense que c'est clair jaa ngeen jëf gars yi lii moo taxoon ñu xam naa ne weeru koor lañ nekk ñi ngi jéggalu ci temps bi et tout di wax ne ñu ngi li jaajëfal di wax merci jërë ngeen jëf